Ali Ndiaye, président communauté rurale. I am Ali Ndiaye, the president chief of Keur Sossé. Keur Sossé, d'abord village bi mo djel pour communauté rurale. Keur Sossé is where the rural community council is. Mu ngi nek ci 50 km ak juroom ben digal. Keur Sossé is in 16 km from Kaolack. Ci bir communauté rurale bi nak mën nañ ci compter ay population yo xamné li wolof la. Community is composed by different ethnic groups that are in general wolof. Dimbalé nañ ci ay type coopération yu bax yu bari. But Andando has helped us in different and various cooperation in different types.